asalaamaaleykum mbokki seetaankat yi Ali Imran TV maa ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak biti réew kenn ku nekk fa nga nekk fekk naa la fa jox la sama yoxoy xol nuyu la nuyoo bu màgg bu tedd bu matale te mooy nuyoo bi nga xam ni sunu diini ji ñu bokk moo nu ko boole te moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi yéen ñu ni topp ci sunu wëpp wii di Gànjarug Wolof am naa mbég mu rëy ci dellu si di leen aajar jataay bi waaye tey nag ma am gan gu màgg gu tedd di Seydina Omar Al Farouq borom Tunisie borom Louga ak Ndakaaru ak faneen ak faneen xam naa ni ndem soob na yàlla ci kanam tuuti di ngeen janoo ak moom. mbokk yi xanaa ma njëkkanteeg waxtu yi rek daal di ñëw ci cax ma fi bàyyi woon ca wëpp wële weesu te mooy dama waxoon ni ñaari sant yi nga xam ni daa nekk ci doomu aadama benn bi féete kaw bi ci des féete suuf bi féete ci kaw mooy ndong ni ngeen ko xamee nit ku ne am nag ndong te ndong ñu bari sant nañ ko ci réew mi waaye siis moom itam jàpp naa ni xam ngeen ko nit bu tegee ndëggul tànkam la ca ginnaaw si diit ga ca ginnaaw bu doon lay toll fii loolu la ñuy waxu siis kon mi ngi noonu te siis it ñu bari sant nañu ko damaa xamul siis ak siisee lu ci dàq nag xam naa ginnaaw ab siise moo fi toog moom boo moytu day wéttal boppam rek mi ngi noonu. mbokk yi kon ni ma leen ko waxee rek Seydina Omar ñëw na tey fas yéene séq ak man jataay bi ñu bokk toog ci cemp teng li waxtaanee suñu làkk wi di wolof ni ma koy waxee rek wolof rek a saf la mu saf ku mus wolof leneen loo musati te du wolof da nga xam ni wolof rek a saf la mu saf. Seydina Omar ginnaaw bu ma la masawoo coono di la gërëm bu baax a baax ci yitte ji nga def ba jóge fa nga jóge ak na mu soree waaye ñëw ba fii ci Ali Imran TV maa ngi la ci masaw di ñaan suñu borom yàlla na la bindal lépp aw yiw waaye yàlla na doon sag yëkkatiku di sunu yëkkatiku nu nit di yëkkatiku mboolem ñu nuy seetaan dama lay daal di dalal di la wax rek nga nuyoog mbokk yi bàyyi xel Ali Imran TV rawatina wëpp wi di Gànjarug Wolof. ginnaaw auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim dañuy sant yàlla ci niki sëñ Mouhamed Abdou Karim Samba Diarra Mbaye waxee woon alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barke ki mu xëy jébbal lu doon ay xéewalam alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barke ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam ni woon yéen gaa yi diine jege leen ma jege leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen ma fecc tey ay fas-fasam koo xam ne lii na xam ku ko xamul ma wax mu xam lu xamul day tax a xam lu ko xam day dolli xam te li ma leen di bëgg a wax day dàggi xool dëgg li wax jagali jëf te ku ko wax jëriñu fii ak fa ñu jëm masuma leen a waxi neen mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Mor Mbaye ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ni ñoo ngi topp ci sunu dal bi di Al Imran TV ci jotaay bi di Gànjarug Wolof ñoo ngi leen ni wax tey ngeen ànd ak jotaay bi ak sëriñ Omar Cissé ak sëriñ Mor Mbaye Omar Cissé Al Farouq sëriñ Mor Mbaye bismillah kon jërëjëf Seydina Omar ginnaaw nuyoo bu am solo bu matale boobu waaye woy yu gànjaru yooyu nga xam ne indil nga nu ko Seydina Omar ngir door waxtaan wi rek xam naa ni dama lay wax rek nga aajaru ngir bokk yi nga xam ni ñu ngi toog xam gan gi nga xam ni moom laa dalal tey mooy kan bëggoon naa lenn ci say jaar-jaar ak ci sa wàllum njàng kan mooy Seydina Omar Al Farouq. sëñ Mor jëmm ju xew ji noonu ñu koy tuddee Omar Cissé. wax moom xamee nañ ko ci Al Farouq. waaye Cissé rek nga mën a sant yow. gis yi fa sewu ne Cissé mu dàq Cissé. kon acca bokk. ngir ne moo ngi juddoo dëkk bu ñuy tuddee Mbar waaye foofu moom nekkul ne fa nañ yaroo daanaka xamuñu fa sax lu bari waaye bëgg naa ko xooliwaat lool Mbar côté Colobane ak ñiibeeg tund woowee taxul sax waaye xam naa ci wetu Touba jooju la nekk daal Mbàkke rek soriwul Mbàkke lool waaye ñoo ngi yaroo te màggee jànge fee di Njàmbur Louga jëkkër Sëriñ Louga ci école bu ñuy tuddee Manarul Huda foofu nañ jànge siñ mboolem dayoog njàng yi muy jàngu suufe ca dër ba muy rawda di jardin ba bi ñuy am bac ñu ngi koy amee ca Louga itam
ginnaaw bi ñu amee bac ànd ak nekkoon ka jiitu woon ca fañ doon defee ñaanoon bourse Sénégal mayoon ñu di waroon a yeggalee suñu njàng mu kawe ca Tunisie ca njàngu ne Zeytouna fa la ñu nekk nii ba fi mu ne ñoo ngi li ñuy tuddee bac plus 5 maanaam licence kii magistère kon li nga xam ne li aju suñu njàng ci wàllu googu kon dañuy wax ne foofu nañ ko jaare li jëm tàmbalee Manaar jëm ba Zeytouna waaye nekkul ne arabe rek nañ daan jàng nañ français ni ki anglais waaye tamit ginnaaw bi nga xamee ni dem nañ ba yegg foofu bañ demee ca Tunisie ci lay soog a xamee genn mbootaay gu ñuy tuddee wax wolof ak xamle ci ni ku ma koy waxee ne wax ay ndànd lañ dañoo jëm ci wenn sàn seen ñaari picc muy ne dañoo wax wolof ak xamle ku ko dégg ba ci am na ñu nekk ci biir mbootaay gi dañuy jàpp ne wax wolof lañ tudd waaye fekk ne wolof ak xamle dong la mbir mi tudd waaye wolof ak xamle woow yi ci wolof ak gi ci ak xë gi ci xamle moom nañ tënk tuddee ko wax nga xam ne tamit dañ ciy mën a déggee wax wolof ak xamle muy ne ñaari maanaa yëpp luñ ko ci mën a déggee te ci wenn tur lay doon waaye tur wi dong wax wolof ak xamle rek la tudd waaye ñu tëggee ko ci wax moo tax ñu naan wax wolof ak xamle di ma fàttali la Ahmad Bass di waxoon di ndand dëgg tax mu jam ci wenn sàn ñaari piccam laa xooya soy nañu accam jambee fi jam-jami wolof te ca marché la suñ Moussa Kaba nga xamee ne ni kon ay ndand lañ maanaam ku mën a diir nga xam ne duñu laa xooy diir nañ ci tur wa jam ci ñaar ba ñu bari déggee ne wax wolof fekk ne wolof ak xamle rek la waaye nga mën ci dégg tamit wax wolof ak xamle kon yaa ngi may wax ni bi nga nekkee Tunisie nga xamante mbootaay googu noonu ci yan yoon la jaar loolu nag moo ngi amee ci ginnaaw bi wàllum wolof damaa neexoon ak bind bi damaa mosoon a gis ne dafa taaru waaye taxul woon ma man ko waaye teewul lépp lu ma daan gis ne lii nii la dama koy jéem a jëfandikoo ci sama bind donte amul kenn ku ma ko doon jàngal ci jamono jooju ba am kenn koo xam ne ñoo bokkoon jàng école di Manaar Alhuda gisoon ne ma day wax xanaa da ngaa bokk ci mbootaay yi di wax moo tax ngay bindee nii ma ne ko déedéet man bokkuma fenn te boobu xamul ma woon luy wax ci la ma aajare ne am na ñoo xam ne dañuy jàngale ci WhatsApp ci loodul fay dara ba ñoo lay jàngal ba nga mën a bind loolu nekkul doy war ci man ndax man maa nga doon jàpp ne wolof ba léegi tàmbali guñ koo jàng maanaam ba tey xamaguñ ñaata looy moo ci am ak yooyu yëpp te boobu dama si daan xalaat ne man nan laay def ba mën a fexe bañ mën a jël wolof bañ war koo mën a bindee te fekkee ndekete wolof moom ak ay séeréer ak pël ak ñoom codifié li jëm ci wàllum codifié maanaam nguur gi am na mbind buñ waajal woo xam ne moom la yoonal ci ne ni nañ koy bindee ca booba woon bu yàgg na ji bañ amee indépendance ba léegi defe naa ñu ngi ko yoonal ci atum junneeg juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk yaa ngi dégg loolu te ñu bari jàpp nañ ne wolof amul bindu boppam mbindum mbedd mi nañuy bindee te boobu nag ci la ko xamee bañ boole ma ci ba ma tàmbali jàng naa jàngu benn jeexal ko jàngu ñaar jeexal ko def jàngu ñett ba kiilo ba tàmbali woon di jàngale jàngu benn gi jamono yi dañoo xawoon a taxawandi ngir ay tabje guñ tabje woon loolu ba fi mu ne nii sax ñoo ngi ci mbootaay yi ba léegi te fas yéene ne ànd ak ñoom ci liggéey bi loolu mooy Omar Cissé Al Farouq ci wàllum jaar-jaram ci njàng. jërëjëf Seydina Omar xam naa ni damay baral ndax ko am gan gu mel ni Seydina Omar xam naa ni moom da nga koy daal di bàyyee kàddu gi rek su ko defee xam naa tey li may lay njëkk a laaj rek mooy dafa am ñoo xam ne dañoo wax ni wolof amul ñooñu loo leen di tontu. Serigne Mor kàddu googu ngir tontu ko damay fàttali yenn nose wu ma defoon ca Tunisie nga xamee ne ni daa moon bis boo xamee dañ ko jagleeloon mooy INES mi nga xam ne moom la sa Sénégal ya nekkee Tunisie di ay njàngaan ak ñi nga xam ne dañ fay nekk di moo xam ci waaw kay ñoom la mbootaay googu ëmboon ñu waroon na am ak benn bisu mbatit muy journée culturelle ñu soxla woon ci ay nose ci français ci arabe ba ci wolof te ñoom gisoon nañ ne maa ngi doon yëngu ci wolof ci jamono yooyu ñu sàkk woon ci man loo mën a indil ma defoon ca benn taalif ba nag dama ko defoon ni ki wolof moo taxaw di layal boppam nga xam ne daa ñëw di wax ak ñoom taxamuñu kiy wax kan la wolof nag doon leen wax ci jëmmi boppam te tuddul turam ba ca biir doo ko tudd turam bu boobaa tontu laaj boobu damay fàttali lool ngir ne soo ma ko may ma indi bayit yooyu bu boobaa waaw acca nañ ko song lu wolof waxoon daa waxoon ne
ngir ne man maa tàmbali woon ne bismillahi ci laay dooree di def wolofal tey sant yàlla bu wër kay buur di folli di fal nee naa salaamaaleykum kuy déglu Sano Sewi na yàlla dolli la jàmmeek barke fii ak Sénégal boobu la ma nekkoon Tunisie moo tax fii ak Sénégal ne fii ak Sénégal gannaaw ba nag maa ngi ñaan yéen ñëpp dal te xeraw lu seen xel ak seeni xol laa wax na ngeen ma abal ma dotti ciy waame ciy laa biire yuy taxa am di tax ba ngeen xam ca dëgg-dëgg saa Sénégal fii mu ngi ci namu ngir saa Sénégal bi ñu soxla muy niñ koy waxee daal sénégalais typique nañ koy wax ci français na ci ne sénégalais dëgg-dëgg bi ñu soxla kan la war a doon la ciy junj waaye dina ci ñëw ca ginnaaw waaye mu lay wax ne bëgg laa xamal tamit saa Sénégal su ko waxee tamit na mooy sénégalais nu mu ko firee nag mu ne saa sénégalais ci làkk tubaab amaana ab lim ci yéen xam nañ ko waaye birul maanaam bariwul la ci nam ñi xam ne soo waxoon ne saa Sénégal dañ la laaj looy saa Sénégal da fekk ne wolof mooy waxi noonu ñi saa Thiès mooy ku dëkkee Thiès saa Sénégal mooy ku dëkk Sénégal noonu la demee waaye nag wolof moo doon taxaw ne xàmmewu leen ma aajar kiy biral kàddu yi nég leen ma aajaru tey ndax sax man ma defal daa amoon lu ko metti lool mu war a ñëw wax ak ay mbokkam nag te wolof dëkkul fenn fu dul Sénégal te boo amee lu la naqari ñaare boo waxee mën na laa defal wax dëgg moo tax mu daal ne mu mën ma defal daay lef sama tur ba àggal door di leen ko biral doora ci saa jëmm ak saay jëf di leen ci cofal kan yaay kan mu ne maay ndey ci wàll di baay yii saa di doomu ni jaay maay mag te maa dib xarit ñeel ñëpp yàgg sagal waaye damay loolu wolof mooy aajar moom mooy kan ndee xamal ne moom da di ndey daa jàppee boppam ni ndey ñeel mboolem ñi xeet yi fi nekkaat yenn saa yi day taxawee ni ki bàyyi yenn saa yi day taxaw ni ki nijaay yenn saa yi day taxaw ni ki xarit ci ñoom ñëpp nga xamee ne ni loolu la wolof jàppee boppam te noonu la doon waaye suñ doon jëm lu aju ci li nga xam ne moom nga ma laaj ci ne wolof amul suñ doon dem ba ci kii xam naa dinaa tàmbale waat bay kàddu way wi ci kaw waaye damay dem ba fi nga xamee ne ni moom la wolof doon xamle wolof amul bi nga xam ne moom lañ koy wax nga xamee ne ni wolof doon na aajar boppam di jàngale lu bari waaye demoon ba xamle ne moom kan ndekete ku am mbatit la te gaa yi bàyyiwuñ ay ñoñam bàyyiwuñ koo xel waaye tamit ñu koy tuumaal ci lenn ci làkk wi ba naan la wolof amul moo tax mu naan am naa mbatit gànjaroom nekkul lu kenn di laame xanaa kuy layami nan la amul mu ne man wolof am naa mbatit te gànjaru mbatit bi te turu wopp wi jotaay bi di gànjar wolof moo tax mu ne am naa mbatit gànjaroom nekkul lu kenn di laame xanaa kuy layami nan la amul loolu def ko reef ne wolof amul ak réeru tey lu xel nanguwul wolof amul kàddu gi séeréer la naar wolofal maanaam yow mi naan wolof amul waaw li nga wax wolof la bu ne la wolof amul kàddu gi séeréer la naar wolofal léegi ndax dañuy wax ne maanaam ci wàllum làkk amul wenn làkk ci xam-xam ba àdduna soso ba léegi amul wenn làkk woo xamee ne nii am na te amul ñooñ dañ naan la français làkku français ñu ne français yi làkku naar ñu ne naar yi làkku séeréer ñu ne séeréer yi làkku pël ñu ne pël yi kon làkku wolof yi kon ci xam-xam loolu moom daa sax ci amul wenn làkk wu mën a taxaw rek am te amul xeet amul wax dëgg yàlla te kon léegi lan mooy layal lool kon dem nee nañ xeet moom mënut a làkk wu am na xeet kon dañuy laaj ba xam kon ñoom duñu namm seen wolof amul làkk wi nañ ci namm wala xeet wi bu dee làkk wi tontu na boppam làkk nga ne wolof amul waaw léegi ñu ne la demal léegi wolof amul wan làkk la kon bu boobaa wolof amul moo tax mu ne la wolof amul ak reeru tey lu xel nanguwul wolof amul kàddu gi séeréer la naar wala pël léegi nag wolof mooy tontul boppam mu ne boo dul wërit gépp kémbaar réew ba réew dëkki gox di dox ba dajal wolof ci ngay xaladal maanaam soo doon ne wolof amul ban làkk la nga bëgg a war wolof amul am nga yokk si muy amul léegi loolu wan làkk la wëral dalaa génne àdduna bi mel ne daa génn ba tiim àdduna bi ne doo doon wër nga dem soo tiimee àdduna bi ay kembaar ngay gis kembaar mooy continent nga gis tamit baataan yooyu noonu doo ko fekkaat ci weneen làkk tamit da nga kembaar wolof la kon kembaar
mooy continent. mu ne boo doon wër it gépp gox moo naan gépp kembaar. soo demee ci biir kembaar yi ay réew nga fi fekk. ay réew ni ki soo ñëwee ci Afrique kembaar gi Afrique la waaye soo ñëwee Sénégal réew la ñoom Mali réew la ñoom ñëpp nga boole leen ay réew la moo tamit soo duggee ci kembaar yi nga dugg kembaar gu la neex nga jëm ci réew ma soo demee ci réew tamit ay dëkk nga fay fekk soo duggee biir Sénégal da nga fiy fekk Louga Ndakaaru yooyu yëpp soo duggee ci biir dëkk ay gox nga fiy fekk noonu soo tàmbalee kaw boo wàcc jëm ba ci suuf ci mboolem kembaar yi ci mboolem réew yeeg gox yeeg dëkk yeeg koñ yi sax nga doon laaj di laaj lii nii wolof amul wan làkk la wolof ci ngay xalaadal wolof kese la wolof amul wolof la kon mooy wane ne kon làkk wi am na te tamit ci xam-xam làkk mënta am te amul ñooñ te yooyu dinañ ko gis bu ñu ko jot gi mayee su dul tey di beneen woppawee ñuy wax ci yoroom xam-xam yi nga xam ne nii wax nañ ci làkk wi ak ci xeet wi ci seen mboor ak seen yàggaay moo tax mu ne la boo doon warit gépp kembaar réew ba réew dëkk gox di dox ba dajal wolof ci ngay xaradal waaye réeree sa mboor rekk tax ngay gëm ba gëmi la rax gësul ba xam sa mbatit sa xayte téye sa alal maanaam yow mi nga xamee ne dañu lay wax wolof amul loolu day dem ba dal ñenn wolof yi nga xamee ay wolof lañu maanaam xeet yëpp suñ génnoon ci mbedd mi rek ñu gis lu ñuy daw te ku ne war a dëkk dugg ci këru xeetam am na ñoo xamee ne nii duñ dugg wenn kër wu dul wolof bu boobaa te ñoom dem nañ ba loolu def jeexital ci yàgg dégg ndax yàgg dégg day def jeexital ci lit ki li muy pas gëm-gëmam moo tax loolu tubaab yi xam nañ ko ba luñ bëgg a jàllale lañ koy wane ci saa su ne ci télé yi di ko wax saa su ne ba bëgg nit ñi dem ba am pas-pas ndax xel la yàlla waajalee noo xam ne day dem ba jàpp loo xam ne yow aw joxe ko ci ndigal ba ci wolof amul dem na ba def jeexital ci ñoo xam ne ni su ñëpp dawoon dugg seen kii ñoom duñ dugg lu dul wolof duñ dugg ci kër gu dul wolof waaye dem nañ ba dee wolof aw kon moo tax mu ne leen ne réeree sa mbor rek a tax ngay gëm bëgg mi larax mooy waxi neen wax yoo xam ne amul benn kii wolof amul te bu wolof amul mënoo wax ne lu ne wolof la mu ne gëstul sa mboor moom mooy taarix ci ni ñuy wax taarix baatu arab la wolof mboor lay wax sa mbatit moom mooy culture ndakante noonu sa xayte mooy civilisation yii yëpp ay baatu wolof lañ ay baat yu gànjaru lañ te mu ne yii yëpp danga ko war a gëstu yow xam sa bopp tee sa alal nag nga xam ne soo ko jëmee ba gëstu ko xam nga tee ko mooy sa alal dëgg-dëgg kon war nga suñ ko gëstoo tamit dinañ gis ne waroom xam-xam yu bari wax nañ ci wàllu làkk wi naka noonu ci xeet wi nga xamee ne ni ci anam googu da koy waxaatee beneen anam mu ne réeree sa mboor rek a tax ngay gëm lu lay toroxal ndax yow nga nekk wolof ñu ne la wolof amul nga dem ba gëm ko yow yaa ngi toroxal sa bopp waaw ndax nee la amoo bari yow sa jëmmi bopp amoo léegi mu ne la réeree sa mboor rek a tax ngay gëm lu lay toroxal gëstul sa mboor sa mbatit sa xayte lii sa alal nga xamee ne ni ba dana téye sa alal bi ne dana lii nga xamee soo ko demee ba gëstu ko ba xam ko nga xam ne que lii mooy li ma moom waaye bu suñ demee ba xootaloon ba yeggaat ci kaw ci kii dinañ gis ne dinañ mën a gis ay waroom xam-xam yu bari ci wàllum xeetu xam-xam yu bari ñi nga xamee ne ni moom nañ defee gëstu ci wolof te yemul woon rek ci wolof nga xamee ne ni gis nañ mboorum wolof ak yooyu yëpp soo ko demee da ngay gis ne kat yow nekkatee alal ju gànjaru nga yore te yow xamoo ko kon wér na waaw te loolu suñ demoon ba ci biir nañ ci gën a xam dara kon ki naan la wolof amul loolu laa koy tontu sëñ Mor mi ngi noonu nga xam ni Seydina Omar maanaam li nga jot a jàllale ci ay bëyit wala ay woy su ma ko mënee waxee wala ay nose maanaam dafa leeral ni wolof moom tontu na ki naan wolof amul li mu wax rek wolof la te it làkk wi munta am te xeet yi amul ndax xeet yi ñoo sos làkk yi waaye làkk munta sosu xeet aw xeet ñoo mën a sosu làkk waaye làkku kese faaw munta am tey jëmm amul ci noonu daa am ñoo xam ne dañuy gis ne suñ lu ñuy layalee ne wolof amul te nga gis làkk yi dañoo jàpp ne ay séeréer ay pël ay mandeng ñoom dajaloo ne dañoo soxla ngir déggante seen biir daal di sos làkk yi ay muy wax yu leer lu réer naka la ay nit ñoo xam ne dañuy làkk yu ñu déggantewul ñu war a sosee aw làkk te am na làkk yoo xam ne su nekkee ne dañoo wax ne nañ jug kee daal di dox ne kii kat lim def moom nañ tuddee dem am na nañuy leeralee séeréer bi ci ban làkk lañ sukkandiku wan làkk nañ sukkandiku ngir leeral ne lii moom mooy dem te am na yoo xam ne yooyu sax man si na ko leeral yoo xam ne ay dem ndax jëfu yaram la waaye baatu xalaat naka nañ koy leeralee ba xam na lii mooy xalaat
ay nappaajeeg yenn baati wolof yu ak xóot ay yi baatu wolof yu gànjaro Ndeysaan. ni koy baat yi nga xam ne moom la indi ci mbattit xayte yooyu yëpp ay waatu wolof la Waaw. naka nañ ko mën a leeralee te tamit su borom xam-xam yi ci gëstu nañ ci ne ba ci da ngay gis ne li nga xamee ne moom la borom xam-xam bi di Omar Kane nga nekkoon njiitalu li nga xam ne mooy bànqaasu lu jëm ci wàllum ladab ak li nga xam mooy xamtug nite muy faculté lettres et sciences humaines bi nga xam ne ci jàngu ne Cheikh Anta bi nga xam ne moo ko jiite woon defoon na gëstu ci wàllu googu noonu de moom xam-xamam tamit daa màcc jëm ci li nga xam ne nii moom mooy Fuuta Tooro seen i mboor ak seen i ci mbatit seeni mbattit ak ñi nga xam ne nga xam ne nii lañ fa dëkkee woon ak yooyu ak seen làkk yi waaye daa gis ne nii na moom ci jëmmi boppam te amaana ci wàllu googu la bokkee waaye dane maanaam làkk yi nga xam ne moom la ñuy làkk foofu ci Fuuta Tooro dafa jëlee ci wolof lu bari ndeysaan loolu la wax te maanaam boobu moom sax daa jàpp ne ñoom ñoo jëlee ci wolof te loolu mu ngi ci indi ay niral ci ni ki baataan yoo xam ne nii ci wàllum mbay la ni ki bayaat ngóobaan yoo xam ne nii ay baatu wolof lañ te ñoom dañ koy jëfandikoo foofa naka noonu ñu gis ci wàllum napp tamit li mel ne mbaal ak yeneen yoo xam ne nii moo ngi ko doon jëfandikoo ci yenn baat yoo xam indi na ci ay niral te ñoom foofu dañ koy jëfandikoo te mu nekk ay baatu wolof mu leer na li baatu wolof la baatu wolof la ba noppi ñu gis ne ay ba ci wàllum nguur yi nga xam ne dañuy jëfandikoo ni nga xam wàllum wolof da ngay gis ne dañuy am ay jaraaf ay yooyu te yooyu ci ni nga xam ne lootaa bi ni mu nguuru wolof la amoon rek te ñoom dañ koy jëfandikoo te ñu gis ne ñoom soo xoolee pël dañ koy mën a fekk ci mboolem dëkk Afrique yi yu bari te ñoom doo gis yeneen xeetu pël yi ba ñu dëkki woon ci côté Kolda yi sax duñ am baataan yooyu noonu waaye ñi dëkki woon ak wolof yi ndax ñee dëkki wuñ laale wuñ ak wolof ya waaye ñee ñi laale woon wolof yi nga xamee ñoom ñoo dëkk wolof ñoo jëfandikoo baataan yooyu mu leer na ñoom ñooñu nekkul ni ñoom kase beru ci loolu te mu nekk pël ba nopp ñoom kase am ko yeneen pël yi amuñu ko waaye kon daa fekk ne kon daa am lu ñu jëlee ci wolof yi moo tax waaye da ngay gis ne dañuy jàpp ne su nekkee dem na am na ñoo xam ne sax gëm na ne wolof am na waaye dañoo xam ne wolof maanaam baat yuñ boolee la ci ay kii ci ay pël ak yooyu nekku ne la kii waaye ay pël ak séeréer ak yooyu nañ wax ne moom la kii te da ngay gis ne ba ci am na yeneen borom xam-xam yoo xam ne gëstu nañ ci wàllum mbooru làkk wolof nekkul sax mbooru làkk wolof donc waaye lu ku mel ne waaw kay monsieur Yoro Sylla la tudd ak yeneen gëstukat dañoo gis ne moom ci wàllum pël la doon gëstu monsieur Yoro Sylla moom ak yeneen gëstukat ci pël lañ doon gëstu waaye dañoo gis ne bi ñuy xoolee li nga xamee ne ni moom la wolof ak pël niroole dañ koy gam-gamlee ci liñ bokkule ci ay gonkuwaay ay baat day toll ci li ñuy tuddee 24% ci téeméer maanaam 24% te mu wuuteeg séeréer mi nga xamee ne ni bokk nag ci wàllum gonkuwaayu baat ci ak pël séeréer luy tolloog fanweer ak 4 mu ëpp lool li wolof niroo kii te teewul doo ma sa dégg ñu ne séeréer amoon dëgg la nga xamee ne ni wolof ak si pël liñ niroole séeréer ak pël ñoo ko ëppale fuuf liñ niree ñoom ñaar ci ay wax ba noppi doo dégg ñu ne séeréer amul ngir ne dañoo niroo ko pël léegi nga tudd benn baat ñu ne wolof amul ngir ne dakaa niroo kii wala ne wolof moo ko àbb wolof a ko àbb lu waral saa su ne si wolof niroo lay dara wolof a àbb kan moo àttee loolu kan moo fi gën a yàgg ak kan moo fi gën a yàgg ak yooyu yëpp ak kan moo war a àtte ne saa su wolof niroo lay keneen rek wolof moo àbb tamit amul ku ko àttee te yooyu daa am fu ñu koy teg ba mën la ko kii te yu bari da ngay gis ne suñ waxee ne ci loo xam ne lu yomb la nii rek ñu ne la fa wolof ak français dañoo niroo ay baat yenn saa yi da ngay ne wolof moo àbb dëgg la wolof dina àbb ci français àbb ci arab ni ki yeneen làkk yëpp ñu àbbee ci yooyu ak anglais waaye lan moo tax ñu mën a jàpp ne wolof mooy gën a àbb ci moom mooy gën a notu xel ci su nekkee wàllum français ngeen ne français bi mooy su làkk càmm gi nga xam ne moom la ñuy jàngalal xaleel yi moom la ñuy wax ci caabal yi moom la ñuy kii dañ koy gis lu bari kon wolof di gis làkk woowu ba mën si jël amul jafe-jafe kon xanaa waaye léegi suñ jëlee fee français ba wan làkk nañuy wax ci lu ëpp ci réew mi wolof léegi nan lañuy mën a nekk làkk yi nga xamee ne ni ñoom si ña nekk ca làkk woowu muy wolof yi ñoom moom rek nañ dégg ñu fal te moom làkk woowu noonu ñu dul wolof yi dégg nañ ko kan moo mën a war a gën a mën a àbb ci moroom ji ki dégg làkk jàmbur ak ki déggul làkk jàmbur kan mooy àbb bu boobaa ki dégg làkk wax dëgg yàlla ki dégg làkk jàmbur mooy war a gën a mën a àbb waaye saa su ne dañuy gis ne wolof a àbb nañuy wax
yooyu nag nekk yoo xam ne yi koy waral ay delluwaay yoo xam ne ci ki koy wax lu wuute la ay sabab waaye lu ne rek am na lu tax ñu koy wax waaye suñ demee ba gënoon a xóotal dinañ ci gis lu bare bare amati na solo Seydina Omar tey it gànjaru na lool mu mel ni sama way xarala bi mu may wan ni sax maanaam li ñu amoon ci ay simili daa mel ni jëm na ci jeex waaye leeral nga lu bari li ñu gën a jublu ci wax ji dëgg rek mooy ni nga ko waxee mooy xam naa dana gën a leer ca wëpp yee di ñëw ndax moom mënuñoo yem ci wenn wëpp ndem soob na yàlla xam naa ni moom dañ lay ñaan rek wëpp bii di ñëw incha allah nga daal di ñëwaat nu ànd ci incha allah ndem soob na yàlla su ko defee li ñu gis rek te di ko wax mooy làkk yi moom yëpp yem maanaam wenn xeet gënut wenn xeet wenn làkkit gënut wenn làkk ndax làkk jumtukaay rek la waaye dafa bokk nag ci pexey saa France yi mooy ñëw nun làkk yi nu féewale nu nun ci suñu biir ba nga bëgg ni pël am séeréer amut wala fa am tukkulóor amul ngir loola maanaam day jur ci suñu biir ak néew doole su ko defee ñoom dañuy mën a posewu ci suñu néew doole gi ngir samp ñoom liñ bëgg a samp waaye nañu xam ne wolof séeréer joolaa pël yëpp ay làkk lay nekk ci réew mi juddoo fi te kenn ku nekk war a yittewoo aw làkkam suuxat ko bu baax waaye nag dafa fekk ne nag wolof day làkk woo xam ne li ëpp ci réew mi dañ ko dégg nga xam ne mën ngaa dégg pël du la tee dégg wolof mën ngaa dégg waneen soose du la tee dégg wolof waaye da ngay gis wolof boo xam ne déggul pël déggul soose déggul dara wolof rek la dégg kon nga wax wolof ba déggul pël déggaale ci pël bi dégg wolof déggaale ci mooy gën a yemb xam naa dama lay bàyyi rek bu ko defee nga daal di yëkkati kàddu yu mujj yi ci jotaay bi incha allah jaajëf suñ Mor ci leeral yooyu nga leeral te xam naa ne incha allah ndem waxtu bi da ko kii ci yëlee ne dañ ko ci gën a leeral ci ne suñuy wax wàllu wolof namuñu si di wax di ko gam-gamlee ak yeneen làkk yi nga xam ne moom suñu yëfu bopp la dañoo tàmbali woon woo taalif bi waaye dinañ ko yeggale ci maa ngi taxi woon maay ndey ci wàll di baay yi saa di doomu ni jaay maay mag te maa dib xarit ñel ñëpp yàgg sagal nga xam ne moom wolof noonu la gisee foofu ngay teg sa baaraam dinañ fi teg foofu suñu baaraam ba léegi ñu ñëw yeggale fa te booba dinañ gis ne mbir mi ñun ñëwuñu ngir waxaat waneen làkk ak di jam waneen làkk bëgg ñu def ni ki yeneen làkk yi ñu def wolof déedéet waaye am nañ noonu boo xam ne nii lu dul làkk yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi te dinañ ci gën a leeral te noonu googu nag duñ ko noonu ni ki jëmmi ki waaye doxalinam nañuy noonu bu booba dinañ ko gis ci suñu woppay suñu jotaay bu incha allah bu ñëwee incha allah nañ ci gën a taxaw ngir leeral ko xanaa di tàggatoo rek ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngi doon déglu suñuy xarit suñuy am di jàmm rawatina waa mbootaay gi di wax wolof ak xamle ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax képp koo xamee ni yaa ngi doon teewlu jotaay bi rek ñoo ngi leen di jaajëfal ci teewlu gi di la gërëm ak sant yow it sëñ Mor Mbaye ci pos gi nga ñu may ngir ñu mën a posoo ngir leeral yu am solo ci li nga xam ne nii ñu bari jàpp naa ne war nañ ko gën a mën a xam ndax dañ ko ñàkk a xam rek li tax ñu koy ragal ñàkk a xam na ndax nit ki day ragal lu bari lu mu xamoon kon nañ gën a xam li nga xam ne moom nañ am bu soobee yàlla daal suñu ko yàlla mayaatee bañ man ko amaat jotaay bi dinañ leeral yeggale li nga xam ne moom nañ jëloon ci bayit yi incha allah jërëjëf Seydina Omar al Farouq di turandoo Seydina Omar moom war naa làq xam-xam waaye war naa làq ak njàmbaar ndax seen turandoo noonu la meloon di asaani xulafa di ka nga xam ni moo ñaareel ñeenti saxaaba ya nga yonente bi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ñi nga xam ne ñoo wuutu yonente ba tey way jubal yi nga xam ni yoon wa yonente bi xàlloon sallallahu alayhi wa sallam ñoom it ba nu ñëwee fa lañ tegoon di Ababacar boo ko waxee rek da ngay indi Omar doo ko indi Ousmane indi Ali nga xam ni loolu day wane waar rek maanug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jubalam waaye jubalug jullit yi ak seen lépp ñu tabax ko ci dëgg ndax kenn ku nekk xam na ni bu dee ci wàllum deret rek Ali moo ci gën a jege yonente bi waaye booy xool ci ñeent ñi ko wutu ginnaaw Ali moo nekk ca ñeenteem ba kon mi ngi noonu loolu rek wax la waaw wax la ci suñu réew mi ni muy doxee nga yaakaar ni daal da ngay defe ni ku gën a jege ci wàllu deret moo war a gën a yell wala moo war a gën a yeyoog pal wala yu demee noonu war nañoo delluwaat ci li ñu moom xam ni yëf yi li tax mu dox mooy lenn lu ne ka ko xam ka ko man nga jox ko mbir mu mën a doon dénk ko waayam te bu ko dénk sa waay loolu la wala fi wax kon mi ngi noonu mbég mu rëy laa amoon ci doon ànd ak Seydina Omar al Farouq wëpp wi nag xam ngeen ni li mu bëggoon a leeral lépp leeralu ko waaye ndeem soob na yàlla wëpp wee di ñëw danañ des ak moom ànd ak moom ndax li ma koy wax rek moom xam naa fii ba junni wëpp moom moo nuy doy sax ngir li nekk ci moom lépp mën koo indi yaakaar naa ni lim fi rotal amal na leen njariñ kon mbokk yi dama leen di wax rek yéen ñëpp na ngeen ko xaaraat mu mel ni Seydina Omar daa am lu mu fàtte rek lu mu bëgg a leeral ñu doog a dem
Omar tamit du mag. maanaam ñu bari jàpp nañ ni balaa ngay gëstu ci wàllu ay làkk yooyu da ngaa war a nekk yooyu ngir mag ñi la. ay ndaw ñu bari dañuy umpale seen bopp dëgg-dëgg ngir bañ a kii ni waaye man ak yéen ay at yu déew lañu am waaye dañoo gëm ne nit ki daa war a gëstu làkkam fonk ko di ko wax ni nga xamee ni la làkk yi di tëggoo. ni ki suy wax arab du si dugal leneen. suy wax français du si dugal leneen noonu la ñu war a mën a mel si suñu làkk yi tamit. kon ñoo ngi ciy soññ ndaw ñi tamit bu baax a baax. jërëjëf yéen ndaw ñi màbbu leen riir leen fëx leen wutali li ngeen moom te mooy làkk wolof ngir ñu mën a jëlee suñu réew mi fii mu nekk yóbbu ko ci faneen fu ko gën ci yéen ndaw ñi lañ ko am yaakaar ci lan ngeen di sukkandiku ci li ngeen am ndax nit mënut a doxe tànki jàmbur nit tamit mënut a xoole gëti jàmbur ndax bu boobaa boo xoolee fu ko neexul rek mu nanguy gëtam mbokk yi dig daje beneen yoon ci waneen wëppandeem soob na yàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu